waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baxda a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina muhammadin almakin wa ala alihi xuril mayamin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi diin. ginnaaw bi ñu santee sunu borom azza wa jalla julli ci yonentam bu tedd bi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaha sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. allahumma amiin. ak Serigne Amdi Khady Fall borom Daaru Bayre borom Kawsara mi toog jotaayu Baabul Muridina maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. amiin yaa rabbi. noonu la ñuy nuyoo tey siyaare mboolem xalif général yëpp ku lim mën ngaa bañ a juum waaye da nga dul matal waaye di nuyu sunu wayjur sunu wasila sunu maam sunu xarit di Serigne Assane Seck mi toog jotaayu. maam Amari Ngoone Ndaak Seck borom Cenaba ñu ngi koy ñaanal suñu borom bàyyil ñu ko fi ba ci kanam ak mboolem njabootu borom Cenaba Seck yëpp noonu lañuy nuyoo nag tey siyaare waa jàngu bi ñoom it bawuñu leen fàttewuñu leen di leen jox wàccuwaay yi leen suñu borom subhanahu wa taala jox waaye di nuyu mboolem kilifa diine kilifa aada chef coutumier yi ñi nga xam ne ñooy société civile waaye son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak PM di président Ousmane Sonko waaye ak mboolem opposition bi yëpp rek bawunu kenn nag ak mboolem ñi nga xam ne baaxoo nañ di ñu seetaan ci almizaniya muy Mizane TV ci talaatab ju nekk ak ci aljuma ju ne. Serigne Khadim maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay waaye di nuyu DG di Serigne Cheikh sama turandoo bi féete ci wàllu xarale bi ci image yu am solo yi nga xam ne baaxoo na di ko dugal. sëñ Khadim di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf yaram jërëjëf sëriñ maam Cheikh Fall al Mizane waaye jërë ngeen jëf yéen yi nga xam ni yéen ay topp waxtaan wi ñuy seq kilifa gii di sëriñ maam Cheikh Fall al Mizane saa su ne. Fall ñu fas yéene waxtaane tey waxtaan wu kawe waaye ci xam-xam waaye fas yéene waxtaan tey nag tey waxtaane mën naa ni waxtaanu décodé la li waral waxtaanu décodé la li fas yéene tàmbali waxtaan bi fi ma koy tàmbalee mooy sëriñ maam Cheikh Fall al Mizane ku ko xam ko ci sarax waaye ku ko xam ko ci bëggal jàmmam réew mi loolee ñu daan gis sëriñ maam Cheikh daan génn di def ay sarax daan génn sëñ maam Cheikh dem ci île yi dem ci dëkkaan yi fu ne sëñ maam Cheikh dem na fa waaye fu mu dem ak sarax bu mu fay génne loolu yaakaar naa ñi yàgg bàyyi xel Mizane gi bàyyi nañ ci xel te xam nañ li may wax nii ngir dégtal nañ leen image yooyu budul benn budul ñaar waaye budul ñett ñu geesu gis sëñ maam Cheikh gëj a génn wala sëñ maam Cheikh gëj a def lu ni mel. sëñ maam Cheikh la nga ko doon defee budget bi daf fi nekkatul wala liggéey bi daf ko mayatul wala lan moo waral ñu gëj a gis sëñ maam Cheikh génnam ngir jëf yu baax yooyu mu daan jëf. waaw kay jërëjëf sëñ Khadim yéene gi mi ngi fi pas-pas bi mi ngi fi yitte yaa ngi fi xubbul watani bi mi ngi ci minal iman bëgg sa réew bokk na ci gëm yàlla ni ko sang bi di alayhi salaatu wasalaam waxee kon sëñ Khadim bëgg sa réew bokk na ci gëm yàlla waaye mën nañu nag budget sax amaana mën nañu wax ni nee na fi na koy rootee ci yàlla di sotti ci sunu borom dana la defal fi ngay rootee du jeex waaye fi ngay sotti du mës a fees te maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaxi li fi sunu loxo rek mooy jeex waaye la fa loxoom du jeex te dañuy xëy ci moom waxtu wu nekk amul guddi amul bëccëg di xëy ci jaamam yi ndax jaamu yàlla ci jaami yàlla yi waaye sëñ Khadim réew dafay toll fenn foo xam ne at dafay toll fenn foo xam ne sifaatu dafay toll fenn foo xam ne la nga doon yor mu doon mat budget wu mën a génne sarax ngir sa réew ngir noflaayu ki nga xam ne moom la fi yàlla teg ak régime bi nga xam ne tey yaakaari mbooloo la ñu yàlla jiital leen ci sunu kanam ñu war leen a bunge di leen ñaanal waaye mbir dafay toll ci sifaatu foo doon bëgg a def benn téeméer nga fay mën a def mu mën a antu looloo waral nag ñu ngi def gaa bàyyiwunu ngir jàmmi réew mi ndax yàgg naa wax ne xobu garab day ñaanal taatu garab jàmm ndax ci jàmmam lay amee jàmm waaye mbir dafay toll fenn foo xam ne sifaatu ya muy laaj mbir ya muy laaj ak jeexintalu at ma mën nga ni loolee ngay def mi ngi mel ni tey benn kaasub ndox ci biir géej loo xam ne quantité géej moo la mën a doy ci nga sotti ko fay aywa ngir nga sotti ko
ngir loolee mën a jag yow yoroo lu dul kaasub ndox. su ma nee kaasum ndox nag misaal la. waaye nag loolee ma tuddee kaasu ndox nag fay na ay wu ne. baare na lu bari lu doon nuyoo ci réew mii te bokk na ci li ko fay. taxawoo na ñi fi nekk ci waxtu wu ne. waaye nag jamono ji fii sifaatu at mi toll ak at mi sax ñuy jël di fa bëgg a jëm danaa ca dugg pour wane ni nag at la woo xam ne tamit du yoro nag waaye ci pëli la. sama mbokk pëli nag ñu baal ma. waaw comme nag samay gàmmu lan. waaw kon noonu lay demee sëñ Xaadim. bis yaa ngi fi lépp yaa ngi fi waaye nag fii réew mi toll. ak la muy laaj sëñ Xaadim. moyen ba. kii waguñ ca. waaw sëñ Xaadim mi ngi noonu. yaakaar naa foofu nañu ubbee waxtaan bi li waral ñu ubbee ko fa nag mooy dañu gis ni sëñ Maam Cheikh loolu ñëpp da nga ko xàmmee te ay laaj la yoo xam ne laaj la jëm ci ñun waaye jëm ci yow nga xam ne yaay kilifa gi moo waraloon question boobu ñu daal di ko ubbee waxtaan bi waaye fa ñuy daal di nag tàmbalee li nga xam ni moo di vrai waxtaan bi muy atum 1446 jeexintal bi mu yéeme lool waaye damaa def ak sëñ Maam Cheikh Fall Al Mizane waxtaan bu yàgg lool daanaka mën na toll ci lu tolloog mën naa ni 6 mois ci ginnaaw sëñ Maam Cheikh daal di alerté ni sëñ Xaadim ma ni ko mun ma 3e guerre mondiale mi ngi nuyoo ma ni ko maara daytaal yi loolu yaakaar naa ni it ñii seetaan bàyyi nañ ko xel ba am na sax ñu may wax ni maara daytaal gi moom lañ mënul muñ ñu geesu gis fi mu toll nii jamono yi may wax ak yow tembe loolu kenn weranteetu ko sëriñ si nag ku nekk ngi génn di wax waaye ba ko sëñ Maam Cheikh Fall di génne di wax kenn waxu ko wala kenn amul fit waxu ko waaye kenn xalaatu ko tey bi nga gisee fi nga xam ni moo di enjeu wu diggante ñaari dëkk yooyu di Israël ak Iran ba Amérique dugg ci te am nga loo waxoon it ci Amérique tey bi nga gisee loolu misaan gi am na lu ma ci wanat ak sëñ Maam Cheikh ba mu wax loolu ci fan la sukkandiku woon ba wax loolu. waaw jërëjëf sëñ Xaadim bu ma doon wax bis bu jeex dama ci forme boo déggee fond nag mooy du mës a jeex ndax ci yàlla la ñuy liggéey waaye bu ñu doon wax nag ci forme dañu naan bokk na ci liy jeexal sa bis mooy loolee nga xam ne bu amee gënul ci kenn mooy sarax yi nga xam ne yaa ngi koy def ngir rek noonu bañ a reetaan li nga xam ne tey mooy fii di Palestine waaye mu nekk tamit loo xam ne tamit guerre 3e guerre mondiale bi nga xam ne yàgg na yoot nag ñu doon ci fay lu bëree bëri ba mu yessi nag daay bi gën a tàq di bunge atum 1446 ba ñu jógaat pour lu ko jéem a fay. waaye sëñ Xaadim bi ñuy wax ni 3e guerre mondiale nga naan maara day taali booba xamkatu guerre yi kenn waxagu ko ñi nga xam ne dañoo mën a analyser jëm ci côté boobu nga xam ne yàlla may na leen ndax yàlla dénk na ñëpp mais dégluwul ñëpp. koo gis am na lu ko yàlla dénk ña yàlla dénk xam-xamu mën a xam maanaam lan mooy sabab guerre gi kan mooy nangam misil bii lii la tudd Fata la tudd ñii naan Xaybar la tudd ñii naan nangam ñooy mooy xam-xatu forme bi. waaye yàgg naa wax fii benn ñaar ñett ne misaan bi yàlla da ko may la mu ko may nag mooy dafa rawee nit ñi lu bëree bëri. mooy day gis loo xam ne bi mu koy gis ay at lay diire wala loo xam ne dana diire ay weer loolee doog a yessi sénégalais yi doog a comprendre lan la misaan bi doon wax. moo tax ma ni misaan bi képp koo xam ne daggal nañ la ci benn extrait bu ndaw rek ci internet bi nga gis ko rek bul xalab bul commentaire bul def nangam waaxul dem déglu vidéo ba lépp ba boo ko dégloo lépp it bu mu tax sax nga kii ci ndéem doon nga topp misaan bi ndax misaan bi topp ci lu bëree bëri yàgg koo topp yàgg koo suivre bañ a rate benn kiiwam mooy tax nga gën a mën a comprendre lan la misaan bi doon wax. à suivre la. waaw mi ngi noonu sëñ Xaadim. kon fii nga xam ne tey réew mi toll na ko àdduna jaxasoo misaan bi yàgg na ko wax am na révélation bi mu indi woon sëñ Xaadim wax leen na leen lan moo taxoon 1e guerre mondiale ñëw chiffres ya indi na ko. 2e guerre mondiale it indi na chiffres ya waaye li taxoon mu ne c'est possible ni 3e guerre mondiale mën naa am. da nga ne maari day taali ma ni wal xiyaasu billah mooy yàlla mi nga xam ne mooy musle yàlla nañu ci musal. amiin amiin. ndax bu njëkk 1e guerre mondiale amoon na metti woon na waaye bomb yi tàggatuñ ko ba mu mel nii mu mel. 2e bay tàngoon na metti na waaye lii nga xam ne tey ci xarañte ci wàllu arme de guerre ak bomb yeeg missile yeeg
yooyu yëpp sëñ Xaadim melu woon nii waaye léegi nag dañoo gën a tàggatu jëm ci loolu. moo tax 3e guerre mondiale am moom mooy àdduna bi raaf na loolu moo tax nag ñu ne nañu waajalaat te maytu te it bëggoon naa sama état wu réew wala sama doomi réew bañoon ku leen bett rek. pour yu bëree bëri yoo xam ne tey bu demee ba am ñu xam nu ñuy doxee nga xam ne tey lu mën a xew ci àdduna bi rek bu mu leen bett waaye du bëgg génn di wax rek ak bëgg ñu naan ma yaa xam rek taxut a jug misaan bi. misaan bi du gisaanekat misaan bi du njabarkat misaan bi du sërinu tariyaax misaan bi du maamën misaan bi mbiru sunu borom subhaanahu wa taala gi ñuy génnuñu ngir jaay sunuy produit génnuñu ngir lu ñu ut lu ñuy def sunu poos dañoo génn ngir lépp loo xam ne tey ñu ngi alerté sunu gouvernement di xam fu ñuy teg seen tànk sunuy opposition xam fu ñuy teg seen tànk waaye sunuy doomi réew xam fu ñuy teg seen tànk waaye àdduna bi sëñ Xaadim di xam fu ñuy teg seen tànk ndax misaan bi jéggi na Sénégal. ma nga Burkina waaye ma nga Mali ma nga France ma nga Allemagne waaye sëñ Xaadim ma nga Espagne ma nga Italie waaye ma nga Amérique. barki dem moo njaay waaye ma nga Turquie waaye sëñ Xaadim ma nga Israël ma nga Palestine ma nga Iran bawul fenn sëñ Xaadim. kon nag atum jeexintalu 1446 di chiffre naari yu paaka cet baa ñëw ñu nekkoon ci jeexintal ba nag guerre yi daal di menacé démb rek ñu ne ki nga xam ne mooy Iran bombardé na ambassade wala doon na jéem ci ambassade bi nga xam ne mooy ambassadeuru Amérique ci yenn dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci Moyen-Orient bi. maanaam ci dëkki arab yi. bañ fay tudd Qatar. kon loolu mën a jur lu ne nag sëñ Xaadim. waaye nag kii nga xam ne mooy trompe boo déggee ma naan yàlla na ko yàlla yàgg a trompé mooy moom daa mën a trompé nit ndax moom day signalé gauche jàdd droite ndax dégg naa ko muy wax ne cessez-le-feu ak nangam maanaam day dompat ci nopp bi waaye kaata ci nopp bee raay ci nopp bi waaye kaata ci nopp beneen bi ci des. moom noonu lay fonctionné ndax bi mu ne fii ak 2 semaines daal dinaa tontu ba xam ndax nangam ak nangam dinaa dugg ci yëf yeeg sama position ci yëf yi dañoo jékki-jékki gis ni mu génn ne bombardé naa 3 barab ca Iran maanaam loolu di nduru bett. waaye kon bu ëbbatee waxaat lii mu wax tamit ba mu tax waa Iran toog jàpp ne jàmm dana mën a am kon moom tamit li tax ma naan yan na ko yàlla trompé moom ku jar sunu borom trompé ko. moo tax sëñ Xaadim dem na ba ci jeexintalu at mi la ma waxoon tamit bu ñu ko fàtte ñu indiwaat ko muy VAR. mooy li ma gisoon keroog bi ñu ne sunu borom a ngi fal buuru àdduna yi ba ñëpp faxadoo dem ca pays ba fa ñu waroon a daja ci sa xadara googu muy diyaafatul samadiya boobu président àdduna yëpp teew waaye moom dafa ñëw dama ko seen mu ñëw ba xaajal delluwaat am lu ko ñor lu mu fàtte woon dem jël ko indiwaat ko waaye fii laa waxoon ni la ma gis mu ŋàbb ko ci loxoom. du ma ko wax loolu du ma ko wax mukk ndax woy wuy këpp gaal la te la mu ŋàbboon ci loxoom bokk na ci fi mu jëm te bu ñu téyewul loxoom fa la jëm mooy boo seetee yii yëpp mu def fexe bombardé Iran bu bombardé Iran léegi Iran li muy def mooy day jéem a bombardé mboolem fu mu am ambassade te mu loxoom jote fa te loolu su amee tamit dëkk yooyu tamit mën na dem ba jaxase leen ak Iran loolu la ci jublu muy loo xam ne tey mën naa indi guerre 3e guerre mondiale bu gaaw a gaaw wala xiyaasu billah ak yeneen ak yoo xam ne lii nga xam ne tey mi ngi dox ba jaral tey mbooloo mu bëri wàcc ca Amérique wala fan yi yëpp mbooloo mu bëri wàcc ca Amérique di demander démissionnam mu démissionné ba noppi tamit di wax ni na départ génn réew ma loolee sëñ Xaadim xamkatu gisinu forme ya la mooy ñu ngi doo ko comprendre waaye misaan bi ko yàlla lay wan booba ca 2011 la ñuy déroulé muy dem di am ñu mu koy dey ci suuf ba internet bi xew mu di ko révélé ba ñëw Misaan TV bii ñëwaat mu di ko révélé ci Misaan TV bi di leen fàttali gis bi nga xam ne gisoon na ko ca 2011 ñu naan nguuru PDS jeex na folli nañu Ablaye Wade ba folli waale turu PDS ba pencu bi yàlla kenn du ci falooti ba ca président Yaya Jammeh toog bi mu toog ñu fekk ko fa ne ko yàllaa ngi fal buuru àdduna yi mu jóg di bëgg a dem am lu ko wann ba ci dënnam
buntu bi di tëju nànk par nànk nga xam ne ko duggul rek bokkoo muy xool ba kii buntu bi di jooy ba buntu bi tëju yooyu yëpp gisin boobu. ba ca ñu ne ginnaaw Abdoulaye Wade ku ñëw ñu ne mënoo koo doon ba président Macky Sall mii sol ensemble costume bu ñuul kukku ñu ne ko ginnaaw moom di président Abdoulaye Wade mën nga koo doon ñu ràng ko ginnaaw moom ku ñëw mënoo koo doon ku ñëw mënoo koo doon ba Souleymane Ndéné bi mu ñëwee tamit ñu ne ko mën nga koo doon waaye nangam ak nangam ak nangam ak nangam kon moo tax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bii man fa laa xamee ne daa génn surprise ndax dafa am ku ñu ko programmé woon waaye dafa am lu tax doonu ko sëñ Xaadim loolu waxtaanu biir néeg la kenn du ko révélé ndax xam lépp wax lépp sëñ Xaadim baaxul waaye ki ma doon tax a gën a bëgg a ñëw daal mooy ki nga xam ne mooy Trump ca loolee mu téye woon ci loxoom sëñ Xaadim loolu yan na ko yàlla sunu borom lakk mbindeef yi amiin yan na ump mbindeef yi yàlla mi nga xam ne mooy jabbaaru it yàlla bu mu ko seetaan ba loolee nga xam ne moom Trump ŋàbboon na ko ci loxoom te muy yu doy waar yoo xam ne tey bëgg na koo déroulé moo tax tooginam bu njëkk ba am na ba mu doogee toog rek am na giskat yoo xam ne gisoon nan waaye li ma naan gis yomb na waaye ràññee la nga gis ndax ñàkk a ràññee tax mbaam xuux dugg ci poto poto dem di fa sangu set la ci jublu woon sëñ Xaadim faf si jële waaye nag da cay farat jële tilim ndax ñàkk a ràññee ma tax noonu la amee ci yenn giskat yi dina nu gis waaye pour ñu ràññee la nu gis moo jafe moo taxoon bi mu toogee rek ñu bari taxaw nañ kii nitu fit kii nangam giskatu baatin yépp ñu gis ko waaye nag gis ñu fond ba mu bënnal ko biir ba ñu ràññee mbóot ya ba mu fes ni ko Cheikh Abdou Karim Samba Diarra Mbaye wax waaw bënnal ma biir ba ma gis ràññeel ma mbóot ya ba mu fes waaw kii ma gisee la ma tax xam ne ma dëgg a ngi nii dëgg fi gën fen du taxaw tag fi fen ku jëm ca pays ba du yori fen yàlla sa barke maa la gëm nam ko waxee woon ci jës bul ma ci soob waaw kañ yal na yàlla yokk leeram di ziare mboolem waa Ndar di ziare mboolem yi sëtam waaw kon sëñ Xaadim Trump daal mi ngi noonu guerre gi daal mi ngi nii nañu doolee ñaan nañu doolee wakaana yi nañu doolee génn sarax yi pour yàlla sunu borom subhanahu wa taala musal ñu ci li nga xam ne tey moo waral guerre mondiale di waaj a kii amiin sëñ Xaadim li nu xam bëri na de waaw xam naa loolu te li nu wax bëri na de li nga déey bëri na insha allahu rabbi li nga ma déey waaw bëri na te bëri na yoo xam ne sëñ Xaadim nee naa bëgguma mu am waaw waxuma ngir muy am waaye damay wax ngir kenn bañ a xeeb te génne sadax tey ñaan yàlla su kenn xamul ban gémmin la sunu borom subhanahu wa taala di nangu ku nekk ñaan rek pour loolee bañ a am suñu nee accident yi waxuñu ko woon ngir ñu am waaw gis nañ di am na de waaye ñu yor wàllu tali bi yor régime bi ñoo dëggal bopp rek waaye boobu buñ ñu laajoon naka si pexe amaana jàmm ju xeebu gi nga xam ne tollul ñu nit ñi malul ñu nit ñi bu ñaanoon loolee bañ a am boo déggee li tax ñaan bu ñaanoon ñaan bu nekk am na saraxam tur yàlla bu nekk am na saraxam jeñ bu nekk am na saraxam ndax boo demee ci samsul mahariful kubra wala man baxu usulul xikma dañ la wax ne la saa booy liggéey turu yàlla sàngam ba nekk saaxibul xaal nga nekk boromum xaal na nga saraxe nangam maanaam xaal mooy nga tàng jër ndax turu yàlla yi am na jalaali yu si ne yoo xam ne boo ko laalee mën na la yóbbu benn état boo xam ne naqari deret tàng changé soppeeku ba noppi tey muy dal ci say njaboot wala muy dal ci nangam moo tax am turu yàlla yoo xam ne ñemewu ma koo laal waaw boo déggee may wax nag ñooñu état ba ñoo am moyen yooyu ñoo la mën a bunge ci loolu nga xam ne tey boo jëlee ànd ci loolu génne loolu def ko xadara ko def ko daaxira boo xam ne mbooloo mi dañuy daje ku nekk nga ne ko téyel turu yàlla nangam yow téyel aaya sangam yow téyel salaatu sangam yow téyel xasida sangam daal di ñaan génn sarax boo xam ne mu demaat ci population bi ak barab yi nga koy génnee yi ak barab yi ñu koy génnee yooyu yëpp daa mel ni misaan gi dala koy xamal barab bi heure bi lieu bi ak nan la ak naka la waaw ndax wa ahsa kulli shay'in adad yàlla sunu borom subhanahu wa taala lu nekk da ko utal adat lu nekk da koy utal adat ku weddi xilmul adat nag di xam-xamu al misaniya boobu da ngaa xamut xam-xamu misaan bii moo gisoon pro di PM ca nattu ko ca maanute ca bañ di jeng ba mu ko nattee ba noppi ba saxal ne lii la loolee sëñ Xaadim dara dindiwu ko waaye xilmul misaan bi moo gisoon ci mbaaxam ndax daf ko boo gis am na jalbu lii moo ko mën a génne bañ ñu laajee naka ci pexe bi ñu defee wallahi bi sarafil quran deful weer wallahi deful sax ñaar fukki fan yàlla sunu borom subhanahu wa taala nooyal ko
ba loolee tey mën a génn ba mu mën a génn ba tey luy xew di mën a xew. leer na. kon loolu nag mooy misaan bi looloo ko tax a jóg waaye nekkul ni gisaanekat boo xam ne léeg-léeg sax ma gis ñenn ñi naan ma diw yow lay roy diw nangam diw nangam diw nangam ma ne ko yoon da ngeen a juum rek ñii duñu man duma ñoom. déedéet. amaana mën naa leen gën a yées jëmmi maam Cheikh wala ñoom ñu féete ma kaw wala ñu gën ma jàng alxuraan wala ñu gën ma nangam gën ma nangam gën ma nangam waaye boo gisee ndax ma ne du ma ñoom duñu man misaan bi laa yor te misaan bi nag du jëmmi maam Cheikh moom leneen la. déedéet. waaw li woykat ba waxoon di Serigne Moussa Ka ne ku ma roy xam ni roy du fi piir na dane moo ma yar moo ma yor bul ma roy ku ma roy xam ne roy du fi piir. waaw kon loolu nag mooy di misaan bi li fekk yoroo misaan bi rek mënoo roy borom misaan bi li fekk xamoo fond wu misaan bi mënoo roy fond lan mooy misaan bi sëñ Xaadim. waaw kon yëf yaa ngi noonu. mooy ba sëñ Bay Jaxate doon wax. waaw. jéemu maa roy te jéemu maa rey damay fexe bay ci sa tool yi. waa kay mi ngi noonu sëñ Xaadim. mi ngi noonu. kon ñu amal waxtaan tey waxtaan bi moom. dëgg waxtaan bi tey fi nga ko teg macha allah waxtaan bi gënati na kawe waaye gënati na dal xel fi may duggeewaat ci waxtaan bi muy jàmmi réew mi dañ ko bëgg waaye ñu gis ni sëñ maam lii nag maa ngi ciy jéggalu ndaxte xam naa ni bëggoo woon ma wax la ko ndax ba nga ma koy déey da nga ni ma woon du waxu kaw waaye dafa jot ñu wax ko muy ñi nga xam ni ñoo nekk ci kaw njiitu réew mi ñi nga xam ni ñi ngi def gauche def droite ñi nga xam ne ñu ngi koy jéemal lu ne ngir chiffre 2 boobu nga doon wax muy chiffre 5 gën kaa yàgg ñaari atam wi ñi nga xam ne ñu ngi def ngir xañ ko loolee ngir mu toog fii Fall est-ce que jotul tey loolu ñu wax si jël si ay matukaay jéem si taxaw. waaw sëñ Xaadim gis nga nee naa tàq-tàq boo gis diw na la fee dana tàq da nga gis saxaar da nga gis ferñeent waaye wal xiyaasu billah lay raam yàlla bu mu dem ca ñag ba te yàlla bu mu demee noonu sëñ Xaadim waaye ku ne xam na ni la xew démb ca Caaroy xale yi doon ko bëgg a def te benn mbir la rek ak benn gox la rek wala benn pàcc rek la ci Sénégal waaye démb la xew neexul kenn image yi luy yàq image u réew mi la luy tax ñuy investir ci réew mi gën a ragal la waaye luy tax te loolee tamit boo déggee li tax ma ni lu ñu ne diw nangam dana xew faw di nga gis jeexintal yuy wane ni nangam dana xew sëñ Xaadim li ma ne dëggi opposant wu waa Pastef lay doon waaye ku xool forme bi rek ni mu tàmbalee diru xam ne ca fond ba loolee misaan ba waxoon dara du ca daj misaan bi taxawoon wax ni damay ragal ñu dem a dem ba yaakaar ni ñii ñu fal tey def leen ni ministre ki DG PCA wala chargé de mission wala ay député dañoo mënul seen liggéey te fekk na gàllankoor daal sëñ Xaadim mooy gàllankoor ne woon naa waxuma ko woon ngir régime bii waaye dama ko waxoon ngir sifaatu 5 moo mel noonu ngelaw dana buub lu nekk andi waaye dana buub lu ne génne buub na génneem buubul génne de waaw ay armée française ak nangam buub na lu bëri génne moom du xool li muy génne baax naam baaxul ndax enragé na ko am enragé wu ko moom daal gis na ni ñëw na dana ko buub yóbbaale mu oyof mu diis ak lu mu mënti xaw faalewu la dana ko màbb yóbbu waaye dana buub lu nekk andi la muy andi nag du xool enragé na borom kër ga wala enragé wu borom kër gi day ñëw rek gis ni ngelaw li daal moo ko indil ay papier ay perméable muus lu nekk mu indil ko mën na ko indil sax ay billet 10 000 de wala mu indil ko lu ne sëñ Xaadim mën na xëy fekk ko fa kon loolu la ñuy misaal dara ba laa ko masalan yàlla sax danaan doon naa leen bépp misaal ngir bëgg ngeen yeewu wala ngeen comprendre waaye daal nekk yéen comprendre leen dara moo tax nag ñu leen di misaal waaye loolu mooy misaalu tamit ne ngelaw ku ne xam ne day def ay bruit coow li bëri naam bëriwul bëri na ci tous les plans ci opposition yeeg yi leen di siñ di leen kii te amul benn régime bu fi mas a ñëw nag man boog li ma fekkee lu ma teg ci sama bët loo xam ne kenn nguuru na fi nguur gi dem ba toll fii rek coow li bëree nii man Abdou Diouf laa xam Abdoulaye Wade laa xam Macky Sall laa xam ku ci nekk sax may nañ la ba coow li sa dernière minute ca la bëree waaye ca nit koo xam ne tamit dangaa ñëw chiffre 5 bi rek moo nguuroogum tàmbali bi rek opposition yi ñëw tàmbali te mayuñu ko sax mu mat weer coow li bëri riir gi bëri coow li tamit bëriwaat ci même régime bii ñu ne
ci diggante coowante seen biir yaa def lii rupture amu caak lii nangam DGB génn tontu kee génn tontu kii génn tontu kale mooy la ma doon wax naan ngelaw riit coow laa nga ca kanam. booba xam naa dañ naan coow li muy wax waaye sëñ Xaadim man leen coow laa nga ca kanam waaye nañu ëf biddéew bi waaye nañu dindi gàllankoor bi. li fekk dindiwuñu gàllankoor yi chiffre 5 bii sëñ Xaadim. sëñ Xaadim buñ ko dindiwut fa ma doon wax nag sëñ Xaadim naan yaa ne ma naa décoder bàyyi code yi. lu waroon a gudd war a neex. surtout te boo moytuwul du gudd du neex. loolu nag waxewu ma ko woon ngir sànni xeer waxewu ma ko woon ngir gën nangam waaye dama ko waxee rek ngir chiffre 5 ngir xam fond ba xam mujjantalam. xam gàttaayu chiffre 5 xam triple bi chiffre 5 triple. waxoon naa ko fi ci tàmbali bi ne lu naqaree utal borom la. waaw waaye li muy naqaree utal borom noonu la naqaree yor moom chiffre 5. waaw aka naqaree yor. ci laa xam ne kii fi toog am na may. président Bassirou Diomaye. waaw ku am may a ngi noonu macha allah. waaye gis nga fu mu ne nii li ngay firndeel mayam bi mooy li tax mu mën koo téye nii sax ba nii. loolu tamit kéemtaan la. li tax mu mën koo téye ba nii li tax mu mën koo téye ba nga xamee ni yëf yee ngi nii di mel nii ne bëri waane na koo xam ne yoroon nga ko sëñ Xaadim. maa la wax loolu bëri na ñu yaakaar ne ay ponkal lan bëri na ñu yaakaar ne nangam te bés bu ñu téye woon chiffre 5 bi sëñ Xaadim. mën naa laa wax ñetti weer gaa yi génn na ko yow ñoo la joxoon delloo ñu suñu réew. est-ce que doyal nañ wala mu jékki-jékki xëy démissionné ca démissionné yu njëkk ya. waaye jàmbaar la waaye léeg-léeg mu bëgg ko nag. jublu gin ci. waaw léeg-léeg mu bëgg ko. luñ ci jublu ngir yàqal ko wala. waaw parce que li tax luy yàqal ko mooy loo gis dafa am sifaatu sëñ Xaadim. nit a ngi jékki-jékki rek sëñ Xaadim bañ la. nga yaakaar ni ca kala bañ la te fekk ne dafa am gàllankoor bi teg ci yow cat yu bëri dana daje ci nit ba ay nit di ko bañ. di ko jural noonu. di ko jural yi jafe-jafe di ko jural ñu koy mu weex ni naan weex dunk lu xew ñu ne mooma te fekk na du moom. yenn saa mën na day def loolu waaw. ñu ni yow ñu ne loolu la te loolu sëñ Xaadim mooy jafe-jafe rek jafe-jafe li fekk dañut sifaatu 5 bii nii duñu dañ di am ay opposants yu ñu dul foog. duñu dañ di indi ci ay kàddu yu leen di ŋàññe duñu li gën a yéeme mooy ñoom ni ñuy déterminer ba lépp loo xam ne ŋànk nañ ko mu dagg ay noon yi mel noonu lañ leen jural yoo xam ne ñoom amul ñu tëj leen ñu génn nekkaat ci la ñu nekkaatoon ñu tëjaat leen ñu génn loolu jaaxalu la. waaw dama daa gis kañ opposant ñu tëj la nga génn ñu naan ana diw nga toog tourné beneen bul nekkaat ci leneen waaye gis ñoo xam ne tey dañuy jékki-jékki tëj seeni kii wala tey woo leen ak dóor leen suus teewul tamit bu ñu génnee suus yooyu noonu seen yoon newu ci. dañuy génn rek gën a waxaat. ñeneen di wax ku nekk di wax. waaw doo xam comme ni nga wax rek mën nga ni ñàkk leen yéene la ñu yor la mën nga ni waaye nag misaan bi moom du dox ci forme moom fond ba la ko war a daal la naan lii la boo moytuwul nangam dana am ka koy xewal ak na muy xeweek ca kan lay jóge mën na jóge sax ba ci gi nga gàllankoor boo ko amee mën na dem ba sa propre ka nga bokkal baay wala propre ña nga bokkal benn deret wala propre sa waa dëkk xëy bañ la mën na dem ba waa ñaga ñaaw ñu xëy ci chiffre 5 bii nii maanaam nekk seeni opposition ko tudd diw ñu ne bu ko fi tudd mën na dem ba nekk waa Ziguinchor ku tudd diw mën na dem ba nekk waa dëkk ministre yëpp ku ci ne ci régime bi fa nga dëkk sa waa propre dëkk maanaam tàmbali njëkk a nekk yow sa opposition wala njëkk a nekk sa benn njëkk a nekk ñoo xam ne tey sëñ Xaadim ñoo lay sonal yooyu yëpp mooy gàllankoor dem ba ci sa ay doomi di jaay gisees nga koy am na ñoo xam ne bokk nañoo nangam day ak bàyyi te duñu laal duñu jege bëgguñu dégg maanaam seen jabaru mag waaw wala bëgguñoo dégg seen mag yooyu dafay faral di am moo tax gàllankoor daal mooy gàllankoor sëñ Xaadim gàllankoor mooy gàllankoor waaye bu ñu dindiwul gàllankoor yi waxoon naa fii ci bëgg a wax ni lii dafa weex ñu xëy na dafa jaune wala ñu xëy na dafa ñuul wala dafa rouge yooyu yëpp sëñ Xaadim mooy gàllankoor rek man daal dama gisal régime bii fi ne ni am na sarax bu bëri bu ñu war a génn am na ñaan bu bëree bëri bu ñu soxla président bi soxla na ndimbal soxla na ñaan waaye PM soxla na ñaan waaye DG yi soxla nañu ñaan ne loolee président bi doon wax naan xawma PM ci conseil des ministres bële
ci yenn ministères yi ci yenn ñàkk dox yeeg yenn yi ba ci rapport bi nga xam ne publié nañ ko dem. waaw surtout rapport bi mu doon lu bari lu mu wanewaat. waaw yu bari yu mu wanewaat sëñ Xaadim da koy wane. ji nga sëñ Xaadim magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko te bu la yàlla xamalee nag pour xam-xam boo dégg mooy da ngay xam-xamle na duñ ne kii de xam la xama ngi nii déedéet borom xam-xam. kon da ngay xam-xamle bi nu xamee nag li ñu gis yépp moo tax dañ koy xamle pour en cas ëllëg nga wax ko noonu lay demee nga ñàkk ko wax noonu lay demee waaye wax ko ñu xam ko jël ci ay matuwaay dafa gën sëñ Xaadim dem da ngaa bëgg sa réew nag ki lay digal te du la jay ak ki lay dugal te di la jay boo xeluwul defoo ko way réccu ak i jooy te réccu nag tàmbali na waaye nag jooy de maara day taali moo tax nag woykat ba ne réccoo ki jooy feeñ ca kanam waaw nag am na foo xam ne dafay mbir mën na faa toll rek sëñ Xaadim doo xam ne ki lay digal ak ki lay dugal dañuy ndiroo lool te boo maytuwul sax ki lay dugal ngay gën a def favori danañ neex làmmiñ danañ waane lool danañ wane ni dañ la bëgg dinañ la wane ne la nangam ndax bañ weex na waaye dereta ko lal la woykat ba waxoon dereta ko lal waaw kon loolu nag li fekk mënoo koo xàmme moo tax nag Cheikh Abdoul Karim Cheikh Samba Diarra Mbaye yal na yàlla yokk leeram moo tax mu ne lii woy xutbu la du neen moo tax mu ne ki lay digal dafay taxaw waaye ki lay dugal dafay taxaw te naan la awal fee bu faaw mu ne ki ma gisee la ma taxam kon mag ñi woyoon nañ lépp am nañ sunuy référence fii ci Sénégal du jeex bind nañ lépp bu ñu jàngatee tey seen woy ya rek ko mel ni imam Sakhir Gaye ak sëñ Libaas Ñang ko mel ni sëñ Mor Kayre noonee foo dem ci ëtt kër diine yépp tarixa yi ak maanaam mboolem ñu newoon ci réew mi rek ku mel ni Cheikh Anta Diop ak bind nañ lépp kun kaati man dugal nañ ko ca njàng ba waaw kun kaati man fi dóori waaw waxuma la nag ñu théorie ko rek waaye nañ ko pratiquer moom kun kaati man waaw loolu rek mën na defar ci jeunesse waaw mën na lépp loolu mooy defar jeunesse ndax tasawudu si xaar tasawudu subaan mu layyinu sudóor mu nawiru sudóor naxjul xadaa i xaaj mag ñi bind nañ lépp surtout lu ñu war a est-ce que du nax mag ñi bind nañ xaaj lépp boobu dafa bokkaat tey ci li nga xam ni war nañ ko war a jàngalewaat ngir teggin waaw dañ ko war a jàng ndax rek xasal lu mën a xew awal ci ndigal te yaru yow waaw konte nga làq bépp yiw tey ak ëllëg maa la ko wax mboolem lu nit deeti jug di wut ab yara ko gën koo rafet wallaahi moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox moo tax am na fu muy waxee moom sëñ Bay Jaxate ba ne ku la yarul rek la nax waaw ku la yarul moo la nax waaw yar wi ci jeunesse bi yar wi ci réseaux sociaux yi yar wi ci nangam surtout kon faw ñu yaraat ndaw ñi moo tax sëriñ bi sa turandoo daawul wax ku la yar daawul wax ku la jur ku la yar la daa wax daa wax sama kër yar wi ku ko yóbbu bawoo fi dara waaye ku ko fi bàyyit yóbbu woo dara waaw kon base lépp mooy yaru ak yar moo tax président bi neex ñu bëri parce que dafa yaru am teggin surtout waaw ba noppi teey ñi mu neexee ñu bëri noonu la amee tey ñoo xam ni am na lu leen naqari ci moom